auzubillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk jullit yi mbokki internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baal àq di leen baalu àq di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen bu baax a baax di leen ñaanal yàlla mucc ak mucc la te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax tey nag dañoo ñëwoon indil leen secret boo xam ne secret bu am solo la ci seen chaîne bi nga xam ne mooy coranique les grands secrets ñu indiloon leen secret boo xam ne maanaam wàllu ubbeekaay la maanaam wàllu wërsëg léegoo léeg doomu aadama yu bëri dañuy faral di dem ci sëriñ di ko wax ne dama bëgg nga defaral ma loo xam ne damay am alal ñun ci suñ bopp la ñuy njëkkee li ñuy wax mooy ñun amuñ gàllaaj goo xam ne dañ koy jox nit mu am alal ñun amuñ loolu amuñ tamit gàllaaj goo xam ne dañ koy jox nit muy toog di am xaalis ñun amuñ loolu itam ngeen xam ko bu baax a baax a baax amuñ loolu gàllaaj gi nga xam ne am nañ ko mooy gàllaaj gi nga xam ne doomu aadama buy liggéey nga xam ne liggéey gisoo ci sa bopp soo jëfandikoo di nga xam ne maanaam moom mooy secret bi incha allahu rabbi yàlla dana ko yombal dana ubbi say mbir ci zaahir ak ci baatin buntu wërsëg nag nit mënu koo yokku wërsëg doomu aadama ak loo mënti sangoo ci àddina mënta yokku buntu wërsëg li ci am mooy buntu wërsëg bu tëju ak buntu wërsëg bu tijjeeku ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy borom xam-xam yi dañuy wax ne ut rek moo jafe waaye am lu yomb la nit mën ngaa nekk ñeent fukki at ngay ut waaye benn at rek mën ngaa am àddina ak lu ci biiram kon ngeen xam ne ut moo jafe waaye am lu yomb la yàlla nag boo nekkee ne dafa tàggat sa mbir yi ci nga war a am rek laa budda danga ko am lu mu bind ci sa jëbi laa budda danga ko am moo xam mu yéex wala mu gaaw waaye nag léegoo léeg mën naa yéex ci maanaam mën naa nekk sobe goo xam ne moo nekk ci sa yaram di yéexal sa mbir yi mën naa am liggéey buñ la def ngir yéexal sa mbir yi mën naa am gàllankoor yoo am ba lépp loo yaakaar rek mu tas ndax day am noonu lépp loo yaakaar rek doo yegg si moo xam ngay jaaykat moo xam ngay ut boroom kër moo xam ngay ut soxna loo yaakaar mu tas loo laal mu dëgër këcc loo laal mu jafe moo xam ngay nekk élève loo dugg day du sotti loolu yàlla moo koy def nit loolu nag bu nekkee ci nit ki nekkut ne da ngay dem sëriñ pour muy liggéey pour nga am xaalis moo tax dañuy wax ne comme niñ koy faral di waxee yoru luñ kenn loo xam ne dañ koy def muy toog di am loolu buñ ko amul ñun ñoo koy defal suñu bopp ndax ñoo ëpp soxla fuuf nit ñi yoruñ tamit loo xam ne da ngay toog di am maanaam di toog liggéeyoo defoo maçon defoo menuisier bois defoo commerce defoo dara toog rek muy am mën nga koo def waaye doo ko def ci jub mën nga koo def waaye doo ko def ci jub am na benn borom xam-xam bu ko doon wax mu ne maanaam bëgg am dara te doo tedd loolu mooy bëgg jubu di rek yoruñ loo xam ne da ngay toog muy dox yoruñ loolu alquran yorul loolu kuy liggéey nag wala nga nekk ci mbir wala nga nekk di jàng wala nga nekk ut soxna wala nga ut bëgg ab borom kër sa yaakaar di tas loo laal mu dëgër alquran boo ko jëfandikoo yàlla mën na koo saafara incha allahu secret bi nag niñ koy jëfandikoo lu yomb la li ngay bind rek incha allahu waaw secret bi nag comme niñ leen ko waxee boo koy bind mën nga koo def ci ñaari anam biñ ko def nii mooy da ngay bind wal fatxu mi ngi nekk ci isaa jaa nasrullahi wal fatxu mën ngaa jël nga bind kun bismillahi rahmaani rahim nga bind baat boobu wal fatxu nga bind ko 3333 fois 3333 fois soo noppee nga tëj ko nga boole ko ak li nga xam ne moom mooy parfum boo xam ne amul alcool moom nga koy booleet nga def ko ci suu wala njaq moo xam looy sangoo nga sangoo ko juróom-ñaari fan bu nekkee ne loolu dafay jafe ci yow da ngay bind isaa jaa nasrullahi wal fatxu boo yegsee ba ci wal fatxu bi yow mi nga xam ne yow yaay jëfandikoo secret bi sa âge moom ngay bind foofu bu nekkee ne 30 ans nga am da ngay bind wal fatxu 30 ans 30 fois ngeen jéggal ma da nga koy bind 30 fois soo noppee nga yeggali saar bi wal fatxu war a ayta naas yadxuluuna fi diinillaahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaxfiruhu innahu kaana tawwaaban bu nekkee ne 15 ans nga am wal fatxu 15 fois nga koy bind soo noppee nga yeggali saar bi ba mu jeex soo noppee nga tëj ko nga def ko ci njaq wala loo xam ne maanaam wala sóobu mag nga xam ne da nga ci mën a sangu juróom-ñaari fan da ngay boolante bind yëpp nga sangu ci juróom-ñaari fan na ngeen xam ne dafay ànd ak parfum
boo xam ne incha allahu amul alcool, parfum bu amul alcool. soo noppee ci diiri juróom-ñaari fan yi nga xam ne moom nga koy def chaque jour boo yeewoo ba julli ba noppi ba wirdu sa wirdo, bu fekkee am nga wirdo booy wirdo da ngay mujjee wirdo bii ma lay jox yaa majiidu 99 fois, yaa majiidu 99 fois moom nga koy wirdo incha allahu. képp ku ko def yàlla dana ubbi sa buntu wërsëg. fekkee sa buntu wërsëg dafa tëju yàlla dana ko ubbi ba dina la yéem. waaye nag ñu wax ko te di ko waxaat, yoruñ loo xam ne dafay indil nit ay millions. buñ ko amoon defal ko suñu bopp wala ñu defal ko suñu njaboot wala ñu defal ko suñu mbokk, ndax ñi ngi am ay soxla yu ñu mënta faj, suñ mbokk yi ñi ngi am soxla yu ñu mënta faj, suñ doom yi ñi ngi am soxla yu ñu mënta faj. kon ñu ngeen xamee ci ne yoruñ loo xam ne day maye xaalis, yoruñ loo xam ne day joxe xaalis. yéen ñi nga xam ne ci occasion bi ñu ci jaarat di wax ne ñi nga xam ne dañuy oo di ñu laaj ay biddu magique ay yooyu, maanaam ay calpe boo xam ne da ngay def 10 000 mu génnee 100 000, loolu tamit amuñ ko, amuñ loolu ñun amuñ loolu. loolu buñ ko amoon dañuy dem lebi ci banque bi jël calpe yow def ci xaalis mu multiplier yow buñ paree remboursé. yoruñ loolu ay naxaate rek la, amul fen, amuñ ko ñun. mën naa am nag nit am ko waaye ñun moom amuñ ko ñun wax fa dëgg yàlla. ndax comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xulnu zanni billahi wa xulnu zanni bi ibadillahi, loolu rek la ñuy jiital. nañ am njort bu rafet ci yàlla, am njort bu rafet ci jaamu yàlla yi. waaye nag doomu aadama léegoo léeg da ngay daw ak sa xel, ndax nit ki nga xam ne moo lay wax na la jox ma 40 junne ma defal la ko 1 million, bu ko mënoon du yegg si ci yow, du jar muy jël sa xaalis. képp ku lay dimbale du jar mu lay laaj sa xaalis ngir dimbale la. kon nag loolu rek la ñu waxoon ne danañ leen ko wax di wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa am ay leeral incha allahu mën ngaa jokkoo ak ñun ci plus 221 77 286 38 79 plus 221 77 286 38 79. ñi ngi nuyu ñëpp, ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla feesal seeni xol ak suñuy xol ak yàlla, te feesal seeni poos ak suñuy poos ak xaddina ba mu fees dell. jamono bi métti na, dëkk bi métti na, yokk yi ci dund gi bëri na, yàlla am na loolu. lu dund gi yokku yàlla mooy joxe wërsëg. bu nit ñi yokkee dund gi yàlla na yàlla yokk wërsëg yi nga xam ne moom la day jox borom kër yi, ndax mën na ko tëdd dara ci moom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.